mi doy na diw du jeex yow la nu yaakaar yaay borom ndoxo waa wala amuñu ku dul yow yaay borom ndoxo ba góor gane njol pen dangaan ñay bu jure saw dootu jeex baabal nga jof nga meew mi doy na diw du jeex billaay walaay yow la ñu yaakaar yaay borom ndoxo ba amuñu ku dul yow yaay borom ndoxo ba billaay walaay njol pen dangaan ñay bu jure saw dootu jeex baabal nga jof nga meew mi doy na diw du jeex billaay walaay yow la ñu yaakaar yaay borom ndoxo ba amuñu ku dul yow yaay borom ndoxo ba billaay walaay man Ibra Jaara maa ngi sant Yàlla ak yonent ba ak saay waajur ak Baay Soose billaay walaay yow la ñu yaakaar yaay borom ndoxo ba amuñu ku dul yow yaay borom ndoxo lazi xat qadara al mawta wal ayaata bayna al basara bada amidin wa salaatu ma salaam wa ali ma dama dunya wal xiyam njol pendangaan ñey bu jure sow dootu jeex baabal nga jox nga meew mi doy na diw dootu jeex alaaji daawuda dem penkub jolof jawaar leen jox leen ni diina kenn desul ba suy cosaan alaaji makkan ni kan ca penko aw juri lum am ci yàlla daawuda ko may juri alaaji soose njaay nee boo demee alaaji baaba sow ca kamb moo gëm daawuda ba jur na doom tuddee ko maam daawuda yol pendangaan ñay bu jure sow dootu jeex baabal nga jof nga meew mi doy na diw du jeex mbokki jullit yi maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk nag ki sa tur ak ki sa sant kenn ku nekk it ak daraja bi yàlla def ci yow di nuyu Abdoul Aziz Ndiaye bii ak Serigne Talla Ndiaye nu toogal njabootu maam soose fii wéttale soose ci bés bi ak ñun bokk ak bés bi yépp di nuyu ku fi ñëwut ku ne ci tànku diine di jagleel nuyoo it le ministre d'État Habib Sy di sunu mbokk di sunu xarit di nuyu gépp kilifa goo xam ne rek rat si ka fi comme jamono bi xat na mi ngi mel ne bu kenn waxoon rek yóbbaale ñi ci des te soose mi woo ñëpp it daanaka bu waxee rek day dadi mën a yóbbaale ñëpp jataay nag ku cay dem te ne buñ ma tudd du ma del si déwén yàlla yóbbuwul fa ku ca ñëw itam ñu jox la ca cër ba nga defee yaa toll noona déedéet kañ tànta la toll noonu loo ca ñàkkit da nga koy war a muñee rek damaa waroon a ñëw di defar war a ñëw di defar loo ñàkk ca barab ba da ngay jàpp ne yow moomu yaa tax mu manqué mu mel ni kon maa ngi leen di ndokkeel it ci weeru koor bi yàlla nañ ko fekki déwén luñ ci ñaan yàlla na ko yàlla nangu baayam bi mu koy jagleele tey jii yàlla na yàlla yeesal yërmandeem ci kawam ku ko jiitu woon di jullit génn àddina yàlla na ci yàlla boole ki ko fekk gannaaw di jullit yàlla na ci yàlla boole te yàlla saxal jàmm ci kër gi saxal jàmm ci réew mi saxal jàmm fu jullit yenn ci dara yonent bi sallallahu alayhi wasallam nuy delloo njukkal nag soose bu baax ndax dafa am loo xam ne dañ koo fekk suñ ko yokkul nag mu wàññeeku kenn ku ne daal boo fekkee fekk nga la nga samaam fàkk nga yem ci lii sama maam a ko fi defoon rek te dolli woo ca dara benn catu nga sa maam te yàq nga yëf yi da ngay nisal boog at mu jot donte birig ngay def toog ko ca itam ñu ne yaa tegoon birig bee toogal ca sa maam dana tax gën du fàttewu turam doonu nit nag toog ci ëttëb rek lekk jaxal ku ne mën na ko donte doo nit wante nag doonu nit ba pare ëtt ba mu fa béyi woon tilimut fàtte wunu ko yàlla dimbalee ko man
lii nga def nag bokk na ci liy saxal ndax ku dëkk ci koñ bi tey rek sa nopp bi da nga ci dégg Soose Njaay boo ko xamutoon da nga dem laaj waaw kuy Soose Njaay moom tante bi damaa dégg gënaan Soose Njaay nga giseet ku ko xam wax la kon nag ñu ngi lay encouragé bu baax borom pas-pas la it nag ku ñëwee péete la moo wax mu ne moom xeexam du jeex xeexum njaago la koy def fu mu la séet rek na sama waajaanga waaye nag loolu dafa baax kon mu mën a xeex tey gañe waaye boo bëggee xeex te mënoo xeex te doo gañe it loola coono la de kon nag na la ñëpp di ñaanal na la ñëpp dimbali di wax ne nitu kóllëre la Soose sunu jarbaat la ci lu wér Fat Sarr bii di way jurum xam na ne sama jarbaat la day nekkit sama doom ci Malick Ndiaye fàttali naa fii benn jamono ne soo bàyyi Alaaji Ma Lamin Dia danaan def doomam bu nuy feral bu ne ca la Jolof xewale woon démb duñ xëy rek def seeni beñe rek bind seeni num tëddati jox la day am soxna sunuy woone diw mii moom laa ko jagleele moo koy boot day amit kuñ ko dénk ñu nettali ma ne man mii biñ demee ba ñu ne Alioune Dia dafa war a fer soo bàyyi maamu Soose mii la woolu ci muy soxna mère maam Fat Si ba mu ko wooyee mu ne ko Alioune mii dama bëgg buñ ko feralee tey yaa koy njëkk a boot waaye nga yóbbul ma ko ca ndumbe gaay mu yore ko ay semaine ñu door koo delloo si Jolof noonu lañ doon doxale ah loola xew man fekkee ma ci dara ba benn bés rek ñu xëy ma fal député à l'Assemblée nationale en 98 yàlla dogal ma ñëw di nuyoo ci koñ bi am ko ne ma maam Fat Seen fi kat ma ne ah maam Fat Si day fa ma nuy jikko ma ñëw ànd ak sama mbooloo nag nit ñaa ngi ne tirim ñu naan député Aliou Dia ñëw na président Aliou Dia ñëw na mu dal ni ma Aliou yow keroog biñ la feralee maa la boot ma ne ko ah waa maam Fat Si xam nga ne léegi député laa mu ne waa boo dee député maa la bootoon rek la béy wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan dégg nga loolu dolli ca de dégg nga de ndeysaan ndeysaan wala Aliou ala waaw waa nga dëgg de waa nga dëgg de amiin amiin waay amiin waaw lii ku ko mën a fay yàlla rek mooy doxal kon kii di yaayu Soose man naa man bi may boot sax Soose juddoogul maamu Soose bi may boot booba Soose juddoogul te ñu ne woon lépp sama baay nag kon loolu rek sama jarbaat la jataayam Alaaji Soose Njaay it mooy jataayu kër Alaaji Daawuda Ja maa ngi waxtaanee TV Saloum di bërki démb 2 heures du matin ba wala 22 heures ba 2 heures ci guddi maa ngi waxtaan ci télé boobu may wax li Jolof bokkee ak cër yi yàlla jox Jolof ba tax na réew mii di Sénégal moom koo fi tudd muy kilifa diine boo ko lambee jëmbu ko Jolof maa ngi koy nettali bërki démb rek cër yi ñooñu ñëpp amoon nag la Alaaji Soose Njaay am boo ne Seydi Aji Malick da nga naan ku ko jur ñu ne maam Ousmane Si ku ko jur Tafsir Demba bu na ma nga siin Jolof nga ne Cheikhul Khadim Sëñ Bamba ku ko jur ñu ne Maam Mor Anta Sali nga fekk ko ke baari Jolof nga dem fii ñu ne lañ leew na ñasee na ngi Marina Baye ngi di ci kan lañ jógee maam Ahmed Niass Ahmed Niass jur Ablaye Niass moo jur Khalifa moo jur Cheikh al Islam Ahmed Niass bi muy xëyee mbëllëxe di wuy ji Maba Jaxu Ba 1865 maam Ablaye Niass a ngi am ñaar fukki at lañ xëyee mbëllëxe googu dem fekki Maba at lañ fa def Maba génn àddina ñu dellu si Koosi def tay bañ a seet Ablaye Niass moomu moo dem Gàmbi ba ay jëmmi jamono mu dellu si waat ca mbëllëxe gën jógee woon fekk fa góor gu ñuy wax jàllo bi tey mu jël jarbaatam bu ñuy wax maam Asta Jànqa jox ko maam Ablaye Niass dem ca jur ca Cheikh al Islam Cheikh al Islam kon mbëllëxe la Jolof la Ablaye Niass mbëllëxe Jolof la Ahmed Niass mbëllëxe Jolof la Alaaji Malick Tine Jolof la maam Bamba ma nga jógee daaru ma nga jógee Mbàkke Baari Jolof la waaw kon kay loolooy Jolof Baye Soose mbii waaye juróom ne woon ku yàlla mayoon xam-xam dem na ba gis deeyam te génnagul àddina
genn ngoon rek la ne bàyyi soose mooy naa mu ne ko ah bu yàlla dogalee nekkatuma si ngeen ji ëllëg waaye bala may génn àddina fexeel ba ma àgg dundoo ji xam nga dundoo ji ko yéen mag ñu bëri ci lañ bokk ba ci Modou Gueye mii ma lay tàggee Kaolack barki Dembo Ndiaye ñu bëri xam ko mu génn àddina Mor Dior Ndiaye biñ ko tuddee boo ko xoolee Mor Dior ba bu na Ndiaye joxoon kantongu barke jee ko jur bàyyam Mor Say Gueye yàlla dafa dogar dañ ko boole woon ak joor moom xam nga joor moom ku mu bokk ak Safiyatu Ñang bi jur alaaji Abdou Aziz mook joor ña nga bokk ndey ak baay dañoo jël Safiyatu Ñang jox ko alaaji Malick mu jur alaaji Abdou Aziz nu jël joor ñang moomu jox ko Alburi Penda bi bokkoon ak Alburi Seynabu te Biram Penda jéeme jur leen benn baay mu jur ca Mor Joor moomu kon nga xam ne ñooñu ñoo alaaji Abdou seeni ndey bokk ndey ak baay soo xoolee Jolof gépp benn la góor gi mu ne alaaji Soose bu ma génnee àddina nag bul toog mukk lu ëpp juróom-ñetti fan te dellu demoo ci sa najaay alaaji Daawuda Ja dañu ñaanal góor gi bàyyi Soose takki bagaasam ñëw mbëlëx a fekk si najaayam alaaji Daawuda Ja mu boole kook sama bàyyi man alaaji Mbër Lamin boole ko góor gu ñuy wax Abdou Marème Jaw yóbbu leen nuy jàngi ba ñuy dem njare wàq ñoo ànd gannaaw gi la sama bàyyi yu dem jël ko indi ko mu den ak alaaji Daawuda mu boole nag bàyyi Soose ne ko nag yow des fi lu gaa yi waroon a def ko moo tax ma ne Soose des gannaaw gam desoon moom ca daara ja tax na ja ba la doon barkeb daara ja mu yenn ko bu ku mu bindandoog moo la raw kon nga xam ne léegi lay way na njool pendangaan njool pendangaan alaaji Daawuda lañ doon wax naan ko njool pendangaan ñenn ñaan ko njombaan mag ñee ko tuddee maa ngi wax barki démb ne maam Asta Jànq bi jur Cheikh al Islam Ibrahima Niass alaaji Daawuda daan def bu jógee Jolof wala Seydi Aji Malik yónni ko ci Abdul Abin Kat ba ngeen déggoonul alaaji Malik su dikkee yandu foofa ba ngoon maam Asta Jànq day defar yakkam bu dikkee ne ko njombaan penda mu ne la bayka mu ne ko jigéen a ngi yakkal càmminam bu demee bay dem alaaji Daawuda gunge maam Asta Jànq ba ci yoon wi mu ne ko waay waay njombaan penda njool penda bu leen fàtte Ibrahima Niass mu ne ko waaye yàlla la yàlla sàggadut Asta mu mel ni kon mag ñi démb nañ ànde woon am looloo waral nun njabootuk alaaji Soose ñëpp sunu lépp lun dimanche bee ñu génn rek maa ngi conférence al alaaji Njaga ci buntu këram maa ngi koy yóbbante nuyoo di ko gërëm yàlla dogal Soose mii lu mu dugg yëg naa ko lu mu duggin ma dugg ci mu jaxasoo it ak sunuy njaboot lool sama doom la Malick Jabi léeg-léeg ku faral léeg-léeg nga gis ko muy dugal ay gëstu ci 2STV ak yeneen ak yeneen waaw Soose mii insisté lool ci ñëwam ak moor bu ndaw ba moom mii ba ma tey moom a njëkk a fëgg ne ma tey la conférence Soose bi de tisbaar di bëgg a jot mu ne ma papa buñ tardé tey la conférence Soose bi ma ne ko kon nag yow duma la fi bàyyi moor nag comme am na cours yu muy def léegi moom mën nañ ko bëy mu dem def kuuram waaye kii sama doomam bu ma ñëwutoon yónni ko doy na waaye bisu Soose kenn doyu ma ci sama bopp ma ci doy moo tax ma ñëw ci di la ndokkeel nag ku ami taxawaay li ci sunu ay bés bu jotee rek nga yëg ne Soose mii sama gàcceem waaye sama ndam mooy ndamam ba tax na moom it kat lu mu dugg rek ñun ña nga ca tey di ko am positif di ko bëgg ak bokk di ko am taxawaay Baye Soose moom bu dekk waatoon tey da nga bokk ci ñi muy akolaat te nag da nga gis koo xam ne ëllëg maama mën naa dekk ëllëg fu mu ko séen ne ko bu ma la jotoon du nekk maam ja dana daw parce que taxawuwu ko waaye taxawaayu Baye Soose ci Jolof taxawaayu Baye Soose ci Sénégal ku am baatin xam nga ko waaye lam fi baxoon nag lii rek moo koy suuxat kon yàlla dimbali leen ma di feddaliwaat kóllëre googu rek nga xam ne dañoo bokk démb bokk gi rafet lu xew la ca Jolof rek gis nañ ko seen loxo lu ngeen xew la it ña nga ca dëju alaaji naar damaa ñëw alaaji Njaga mu ne ma dëj bi yaa koy organiser kenn ku fiy wax te joxuloo ko kàddu agul moo tax keroog bi alaaji Moussa génne àddina ñuy sarax alaaji Njaga ñëw ma ne ko say micro nga noonu fii lu fi nit di dogal tey yaa koy dogal te lu fiy wax yaa ko fiy wax alaaji Njaga ne ma gis nga séng gii may naa mu ne ma fi la ma sama baay yónni woon ma fekk fi sa baay ma jub ko rek jël woyi Baye Soose wayoon 300 way ak nangam mu ne may way ba yàgg mu ne ma sa baay ne ma yii ne ma xanaa Soose la jur yow ma ne waaw mu ne ko yii way Soose rek ko koy way mu ne ma keroog la sa baay yëkkati 20 dërëm yooyu def kayit ñu daan ko tuddee sëñ Basiru ne ma def ko ki say poos dana barkeel sa da nga gudd fan gàmmu mbëlëxi bu ma saa jot Baye Soose jaay la alaaji Daawuda daan yónni mu dem Ndar booba tubaab bu xonq bi dong moo fi yoroon li ñu tuddee émafon Baye Soose koy luye ji indi ko bañ teg gàmmu gi mu ànd ak tubaab yi delloo leen 49 alaaji Daawuda génn àddina 46 la fa gaare penku yëpp a wu fa kenn bi sama baay génnee àddina it
lañ nettali mooy gàmm guñ mas a def Baye Socé daan jël 46 di indi nit ñi moo daan luy ji oto rajo ba ca Ndar di ko indi itam ñu di ko gàmmu mbëlx yooyu taxawaay nag moo yaay ba ci ñi ko remplacé Alaaji Naar li ngeen wax ci Alaaji Naar ku ne da nga koy wax la nga xam rek waaye ku xamoon addinaa gu noonu doon ànd ak ñoom Lamine Diaw fii ci Bastos ci nekkoon ay nit koo xam ne ku bëggoon mbokkam la fu mu la gis encouragé la ca li ngay def loola kat yàlla du ko neenal kon nag gannaaw dafa xat bokk gin bokk daal rafetal nañ ko Socé mi ku am taxawaay la du nu toog nangami fanta dawalut otoom ñëw ci nun mbaanu woonu nu nit fu nu toll ni nga koy woo mu nekk it as gor nekk nit ku ñeme péete te it man day ñeme péete tax ma ne jullit yeneen diine gi fi turux yi it ñu ngi fi bëri na waaye ma tànn Cheikhu Tidiane yi péete googee may péete nag bu ma gisee nit ku ma bokk ak pas-pas it noonu rek laay féete ak moom kon nag jërëjëf Socé kontaan nañ ñu ngi lay sant di sant nag sëñ Habib Simi bu baax muy ministre d'État wax nga ne moom la Ablaye Wade doxale woon ci diggante mook sëriñ si loola nag man danaa ko confirmer ndax jolof gee day bëri na suñ cër luñ ca jot ba mu fa nexee yokku na te xam na ne man ko jege woon Ablaye Wade laa bokkoon na ci ñu naan Ablaye Wade bu toogee ak Alioune Diop buñ ko fëgg duñ fa jóge faw nu fëgg leen rek bañ xam ne jot na waaye am na jenn jamono may seet même Ablaye Wade bu ko Ablaye Wade woo ma ne ma lu maa bëgg nga wax ma loo soxla nu defal la ko tey mu ne ma koros ne ma da nga ko wax wata booy dawal wata booy jox force paysanne ak weer wu dee lu mu lay dimbalee nga dimbali nit ñi moom mi bi ma toogee ak Ablaye Wade woo ko ne ko kaay comme moo doon directeur de cabinet faw mu bind mu ñëw ma ne ko damaa bëgg nag Pachero bu may war bëgg double cabine bu yebi bagage tey weer wu dee lu may dimbali nit ñi mu may ma toir rek bu bees tax keroog may ma double cabine bu bees tax ne waaw bu ma la joxee weer wu dee 3 millions baax na ma ne ko boo ko yokkee mu doy kii am mbokk mu baax mu ne ci barab dafa am solo Ablaye Wade jënd avion bii Macky Sall lay war tey yal na yàlla dimbale Macky Sall te defal ko jàmm defal ko réew mi keroog avion bi di Sarkozy ko doon war Sangomar am problème Ablaye Wade jënd ko bañ ko indee mu woo ma ne ma indi nañ Sangomar indi nañu avion bu bees bi damaa bëgg nga lii muy jukk dama lay boole commandant Seck ma dikke ma xëy ma dikke jël si ma indi ma salon d'honneur indi ma bu ci buntu avion bi ma dugg ñaan bu mu ne waaw sëñ bi ay jinne ngay woo wala da ngay jat Ablaye Wade ne dareet ndeke Iran lay dem fekk ma ci buntu bi ne ma duggal ma ne ko indi ma passeport mu ne waaye passeport lan duggal kenn du Ablaye Wade maa dem Iran aw ma passeport kii keroog tax na bi ma waxee ak Ablaye Wade mu ne ma waaw léegi gàmmu mbëlëxe googu di ma ne ko bu ñu dellu see lañ koy daal di préparé waaw jumaa yi mbëlëxe ji di waxoon naa ci ak yow te kii dox ci de ba ma boole laag nit ne danañ ko mottali mu ne ma ñaata lañ waxoon ma ne ko neel téeméeri million rek parce que la manqué bëriwul ca Iran la ma ne Habib fàttaliwaat na ma ko ñu dellu si Habib toog Ablaye Wade toog mu ne ma au lieu que daal téeméeri million xam naa ne joxandoo ko léegi naa la jox juróom fukk bu ma tut balaa jeex ma dolli la ma ne ko juróom fukk yi nag joxal ma ko Habib mii mu indil ma ko damay bañ ma yóbbu ko ñu ne liñ ma jox ëpp na mu ne ma luy seen yoon yow laa jox keroog Habib mii lañ ma joxul juróom fukki million yi yemu ca ma ne Ablaye Wade looy dimbalee sama bokk ci gàmmu gi mu ne ma ñetti million ma ne ko du ma ko laal mu ne ma ndax laal ma ne ko gis naa koo jox fukk léegi Souleymane Ndéné Ndiaye nga si yéel fii léegi fukk mu koy yóbbu fee ci lew na ñaseen mu ne waaw kon jox ko fukk Habib ba ngi toog di ma xool ma di ko xool rek parce que xam mi ngi may wane mu bu poussé amaat dara ma ne ko an sama wàll man nag mu ne ca nga bokk ma ne ko laaluma ca mu ne kon jox leen ko ñett guddi gi Habib mii di ñëw keroog indil na ma juróom benn fukki million ak ñett mbëlëx barke Cheikh Tidiane te kat man naa am bu fa newutoon du yombee noonu waaye neewam fa tax na fu ma soxlaa Wade mu taxaw ca ma gis ko te Ablaye Wade fu ma ko soxlaa rek poste mais léeg-léeg ñu woo ma rek ne ma monsieur le président ma ne waaw ñu ne président de la soxla ma ne yàlla ñëw na la ñëw na kon nag boo amee mbokk mu mel noonu mu taxaw taxawaay yooyu nga fekk ko ci jataay santoo ko gërëmoo ko wàcc nga bala sëriñ sépp sante Jolof sant nañ la doxoo bëggoo gën ma xam la nga def ci forage bi ndax man dama caa daj lu nekk pour forage bi bu ñu gas ko waaye dañ ko gas rek mu ñëw moo ko équipé def ca la ca war defar nguy yéeri defar bu déeri biraan muy Habib mii
te keroog bi ñuy gàmmu paas yu rayaan kat sàmbaay firi njagane nañ may sëñ àll yi mu wax ta dem benn sërif mer li nga wax am na dafa am ñu diis benn sërif mer ne lu tax ñu may jox may wax njagane ko dafay dem sàmba ne ma nag ñu dog loolu nag ba mu doxoobe am forage ren damaa ñibbi si rek seeti Moustapha Niass mu ne ma dana ko defar waaye la ko mottali la ko defar ba mu sotti ak nam mel mu mel ko mu nguy jéeri ak jéeri bi daan ngóor si ko defar nga baal ma ci ngóor si waa ji bokk keroog sëriñ bi dafa mer jóg taxaw ne duñ ma jox rek far lamp yi coupé mu ne gisagu leen dara alaaj dagatee ju loxo bi ne ko déet gaasuwaal bee jeex rek toogal tuuti rek mu toog ñu def gaasuwaal lamp yi tàkk mu wax pare njagate jox leen ko addi yam rasulullahi sama am waaye bokku leen ji ko yow keroog la fekk ñu moo tax Demba Rabata mii nga sant ko foofu laay tëje ñëw naa mu xam ne damaa war a toog fii ma toog fii def na li ko war kii maay na jaayam ca njaane ko Demba mii su ma doon nettali fii jaar ak waay juram li sa waay jur wi wax rek la nar a wax kii moom maay na jaayam ak xat mu am taxawaay bu wér may xeex ca Jolof rek 98 ñëw mu yor wal fajiri ku ma song rek bu fajaree Demba song la ba send si ndaw ak Aminta Mbengue nga ne ko tant que jëleewu leen fi Demba aram lu neex àlluy jàmm ma nga ca buñ xëyee mu ñuy fajjee ci wal fajiri bi rek fajar bu ne kii kon nag ñu ngi lay gërëm ñu ngi sant ñëpp yàlla na yàlla def jàmm soo see ku fi ñëw xam ne yokku na te it àddina lii rek a fi nekk yàlla na yàlla taxaw la ñu ngi lay joxaat daal suñu engagement loo dugg daal xamal ne ña nga ca te itam cër bi nga xam ne yàlla jox nañu ko nu bokk ko ba ginnaaw gi la boon ma njëkk li ci ginnaaw maamam ma njëkk ko ci waaye noonu ba nu yàlla boolee yàgg na yàlla nañu ànd dem aljanna fi nga wéeruwut muy sëñ Babacar foofu wéerukaay la sëñ Babacar ak jagle la am du may yàlla day seer rek lam yore mu yéy na ko nit waaye ak jagle moom yàllaa koy defal te sëñ Babacar a baax fu waay toog dégg ko bokk na ci kay comme naqari daal boo guddeew fan dana ma bett tudd jagle sëñ Babacar rek nga am ca nga ji xol soo guddeew fan dana ma bett naqar lay rey fu lay Babacar sëñ Babacar taxawaayu sëñ Babacar moo fi bay lii fi ne waaye bi alaaji Malick génn àddina ñun ñi ko sun maam yi daroon ba tax alaaji Malick da doon wax sama mission bii réussir ci ñi sant si ci gën a néewle booba ku ci ne mën nga mu xaddam maa ngi koy wax benn bi sëñ Mansour may ma mbubbam boppam génne xaalis jox ma maa ngi ànd ak assemblée nationale gépp maa ne ko bi alaaji Malick di génn àddina gumba gu bëgg ku la yalwaan foo tax rek njool faa maa jaxaay lu la tee di xaajoo si la qarwa an yarisal walitu bi walidin fardan isa fuqital walitu bi sariki sëriñ Babacar ne Seydil Hadji Malick madahru jaada bi malikin wa kamaliki كدهر مرة بمالك للمالك يا من يريد سريعة لجنبي سمر ولا تصنع بسنح الحاتك يا من يروم بقهر بحر واسع هلا عرفت بسابح وبسابك كون ينصب سرين بابكر سرين منصور برم داري نيبلين نيقي ak bu leen naqadee seen affaire baax na ñu ni Serigne Mansour mu ni Serigne Babacar busra lakum xayra qawmin niltum wasaran yahdil murida ilal jannati mawlaahu moo tax ñu ne Serigne Babacar mooy sayqun hada wahtada bi hadi sumarun min aysu maktabaso min nuri fatwaahu Serigne Mansour borom daara yi ne teg ngeen ci bët taaral bila yooyee jamono angal gumba sax amoon na fi ku bëgg ku la jox dara rek alaaji Malick ngay yóbbu mu génn àddina nag mu xaddam yi daroon alaaji Malick ku ne natt sa bopp ne yow waaye ndek ku jur doom déewoo keroog bi ñu sampee alaaji sëñ Babacar juróom benn weer lañ ca teg foo fekkoon gumba mu naan jool faama mag naan mbay yaanu doy doo seen maro ba ku gëm mbay ngi doon way mbay ku ne ci tariixa baa ngi woy mbay ku ci néewut a ngi woy mbay loole taxawaaye ko waral mu nekkoon nag borom fulla nekkoon borom fayda waaye ne woon intellectuel dégg jamono taxawaayu donc sëñ Babacar ku koy roy ku ne nañ la ñaanal te xam ne daal doy na wéttal doy na wéeruwaay
ku ci jàpp bul xeebal kenn dara waaye wóor na li nga wax ne bul ragal bul ciititi ndax fi nga jàpp dëgër na kon nag ngeen baal naax gudd na waaye dañu bëggoon wane suñu xër ci lii muy def bëgg a wane it fi nu toll ak moom dajee feek mbokk mii it te ba nit nag bañ tëral ko ci buntu bàmmeel na ngay door naan ku baax a ngi loola warkat a koy def nit bu defee lu baax wax ko ca jataay moo tax nu xaabaabal ci nii ñu ngi sant ñëpp nag di gërëm ñëpp ngeen baal naax wa salaamu aleykum wa rahmatullah